asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokki abonné yi tey ñu ngi ñëw beneen yoon di leen indil secret bu am solo lool si wàllu poftan ñëwoon nañ si nag waaye dañ si ñëwaat ndax bu leen wanee garab gi mooy gën a gaaw ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe seen wàllu yaram maanaam toog dëkk bi naqadi wala ñu wala ñu jàpp ne dafa am lu ne seen yaram mën nañ see dagg xob yu bari ni ngeen ko gisee nii ci dagg xob yi bari bu ko defee ngeen jël ko ngeen xoj ko si siwo wala si paan bu bari ndox mi day bari bu ko defee ngeen sangu si juróom-ñaar yoon da ngay sangu ba wow sanguwaat ba wow sanguwaat ba wow bu muy juróom-ñaar bu ngeen ko defee incha allah di ngeen gis ay soppeeku daal waaw bii moom lu baax la lool si wàllu tëju baax na si lool. ñaareel ba ñu ñëw si wàllu fleur yi ngeen gis nii fleur yi yu am solo la ñaareel bu fekkee da ngay gis koo xam ne dafa tëju si wàllu wërsëg da ngay jël fleur yi ni mu ubbeekoo nii yii nga compte si benn ñaar ñett ñeent juróom benn bu juróom-ñaar nga dagg ko boo defee nga boxam ko sa loxo da nga koy boxam sa loxo di si ñaanale sa soxla boxam ko sa loxo boo defee incha allah rabi da ngay gis ay am di dugg sa loxo. ñaareel boo fekkee da ngaa gis koo xam ne day faral di réeral dara daal di réeral lu bari da ngay jël si fleur yi nii moom nga dagg si lu bari dagg ko si morceau bu weex mu takk ko si ndiggam dana tax réer la yu muy réer la si ay bagages wala wàllu sàcc dina ko si dimbale daal. ñetteel ba mooy ngeen ut si xobu poftan yi lu tolloog 9 xob juróom-ñeent ko defee ngeen bind si Iza Dia Abanasi ngeen xooj ko di ko sangoo 9 jours moom tamit baax na lool si ñi nga xam ne dañoo am rab wala yëfi seytaane. ñetteel ba mooy ba la ñëwee si reeni poftan reen bi da ngeen koy dagg da ngeen gas ba jot reen bi ngeen dagg reen bi ngeen xool seen baaram sànq lañ mooy baaram bi ngeen natt ko si ngeen damm ko ngeen takku ko seen digg bu dee jigéen la surtout jigéen ñi nga xam ne rab leen sonal wala nitu guddi wala yu demee noonu boobu am na ci solo lool. ñi nga xam ne itam dañoo am jafe-jafe bi jëm si wàllu comme ay affaire sàcc li ngeen gis nii muy doom bii ngeen gis doom bi da ngeen koy jël ngeen xar ko da ngeen koy xar fii su ko defee ngeen def si këriñ ak saabu bu ñu doon sangee néew ngeen def ko si biir dégg nga mais këriñ bi nag këriñ boo jëlee si dëj après nga lëmasee ko ak morceau bu weex nga suul ko fi nga xam ne fa nga nekk bu soobee yàlla day sàcc moom xaw ma li ñuy wax waaye sàcc moom du ko yeb dégg ngeen. waaw xam naa ne vidéo bi la ñuy bañ ma gudd waaye am nañ si yeneen secret yoo xam ne am nañ ko si poftan waaye incha allah ñu ngi leen bàyyi rek ba beneen yoon dinañ indilaat yeneen yu am solo même li ngeen di gis nii muy xobu zone bi am na si solo lool xobu zone bi moom dinañ si gën a ñëwaat beneen yoon incha allah kon ñu ngi yembagum fii di leen di ñaanal jàmm ak salaam di wax ne ngeen yokk abonné yi partage vidéo yi def seen question ci commentaire yi ndax lii sax abonné moo ko laaj moo ne ñëwaatal ñu ci poftan moo tax ma ñëw ba si garab gi si jëmm garab gi wan leen ko waaye am na yeneen secret yu si ne yu ëpp solo am na yu siy gaañ am na yu siy defar waaye nañ yemagum foofu rek ki nga xam ne bëgg na see xam ak yeneen secret yu ne si biir mu def ñu signe si suy whatsapp bi wala suñ numéro ñu gën leen see jox ay yeneen leeral incha allah jërë ngeen jëf.